Assalamualaikum yeen mbokku internet yi nga xamanteni yeen baaxoo di siiw seen chaîne Live SN. Tay nag ñuy dikk ak yeen ci xibaar bu yees ñeel kii di Barthélémy Diaz di la medda Dakar. Moom nag gannaaw démb ba mu nommé capitaine Touré daal di koy jox lu jëm ci wàllu sécurité foofu ca mairie ba def ko conseiller ci biir cabinet am. Tey daal c' est au tour de Guymary Sagna moom Barthélémy Diaz doon la xam ne ci page officielle am daal ne daal moom tey ci mercredi bi daal nay fal kii di Guymary Sagna nee na def na ko conseiller technique en charge des affaires sociales et de la réinsertion. Xam nga ne da ko jox daal maanaam lépp lu jëm ci wàllu ndimbalante gi jëm ci biir population bi dakaroise bi moom daal loolu dénk Guymary Sagna foofee ca mairie bu Ndakaaru. Xam nga ne daal dañuy ànd ensemble ngir liggéey li nga xamante ni mooy mairie Ndakaaru. Moom nee na loolu ko tax a jug moo tax mu intégré kii di Guymary Sagna ak capitaine Touré foofa ca mairie bu Ndakaaru. Ñi fàttali rek ni mbébit mi Barthélémy Diaz du mu yàgg am la ndax jotoon na ko annoncé ca jamono campagne ba ndax xamaloon na kii di Guymary Sagna ni ne ko bu la état bi dàqee ca foofu ngay liggéey rek nga ñëw man ma jël la def la conseiller fële ci mairie bu Ndakaaru bis bu ma gagnee mairie Ndakaaru ba mu mel ni daal moom dafa daal di sàmm kàddoom googu nga xamante ni waxoon na ko wala yéene bi mu amoon ci Guymary Sagna moom la mujjee mottali donte état bi jotul dàq kii di Guymary Sagna.